ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. nga xam ni koor gaa ko fa indi woon loolu da koy jox sëriñ mooy sababu su mu indi lii nee na loolu ab siyaare la di la ñaanal mi ngi lay ñaanal nga yàgg ko ko jox rek murid yëpp sant nañ kenn ku ne def nga loo xam ne yaakaaroon nga ni doo ko mën waaye loolu yow rek la Mbàkke nee na duñ ci dara waaw lépp yow Mbàkke sant nañ baax gërëm waaw Mbàkke sëriñ bi am na mbégte lool nee na am na si mbégte mu rëy rëy nee na xolam sedd na guy nee na dégg na li sëriñ Cheikh wax nee na dégg na kàddu yu baax nee na jàpp na ko bu baax nee na lépp sëriñ bi la jóge si lay dellu waaw barkeelu ba nga ko yónnee barkeelu ba nga ko yónnee boobaak léegi moom lay sol summi wu ko ku ñëw mu ne la xoolal li ma si mun defaa yónnee waaw moom de xelam dal na bu baax Mbàkke xelam dal na bu baax de waaw alhamdulilah amiin amiin Mbacke amiin Mbacke amiin Mbacke waaw yaa ngi ko liggéeyloo rek waaw waaw Mbacke jërëjëf Mbacke. ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.